lii mooy kàddu waarekat ba di doomu Daawda buuru Yerusalem. coolool waarekat bi wax ne coolool dara amul solo. ana sax njëriñu doññi ju nit di doññi ci suufu jant bi. ay maas wëy ay maas teewul àdduna sax ba faw. jant fenk jant soow te di gaawantu delluwaat fa mu fenke. ngelaw jëm bët saalum wiiri jëm bët gànnaar di wiiri ak a wiiriwaat di delluy wëndeelu topp yoonam. dexoo dex wal wuti géej te taxul géej fees. fa dex wal jëm foofu lay dëkk di wal. lépp di jëf ba romb lu làmmiñ mën a wax. bët du suur gis nopp du fees dégg. li amoon mooy amati. lu ñu jëfoon moom lañuy jëfati. dara beesul fii ci kaw suuf. suñ leen waxee ne lii de lu bees la ndeke boobu xewoon na fi lu yàgg lu jiitu suñu juddu. kenn du fàttaliku ñi jiitu. ñiy ñëwit ñi leen topp duñ leen fàttaliku. man waarekat bi buuru Israël laa woon te Yerusalem. dama jóg fas yéene gëstu teg ko ci xel mu rafet di seetlu mbooleem lu nit di def fu jant bi tiim. muy sasu diis wu Yàlla sas mbooleem nit ñu war koo sasoo. gis naa xeetu jëf wu ne ci kaw suuf. nekk lépp kóolooli neen la mel ni kiy napp ngelaw. lu dëng mënee su ko jubbanti. lu teewul nag mënee su ko lim. man dama wax sama xel ne man de gëstu naa yokk sama xam-xam ba sut képp ku mësa jiite Yerusalem balaa man. te sama xol tase na xam-xam gu bari ak xel mu rafet. di dogoo xam luy xel mu rafet xam luy ñàkk nite ak ku dof. fekk loolu it napp ngelaw la. ku fees xel mu rafet fees naqar. ku yokk xam-xam yokk tiis.